ak lépp loo xam ni am nañ ko te yaakaar ni mën nañ ko koo aajar loolu ñu laaj ko sëñ Sambay moom sëñ Mouhamadou Mbaye Kabir mu leeral ñu ci ay jaar-jaaram coono yi ko teg waane it la ko yàlla fayee li nga xam moo doon ki nga xamee ni moo doon ki doon Rasulullaay doon ko wutu ko ci kaw suuf te loolu it am ay firnde yu rëy sëñ Sambay. am ngeen jaar-jaar yi ñu bare si maam war a tëkkale jógee ba ca jëlee si suñu demee Mbàkke Bawol ak yi ñu ko am sañ ci Daaru Salaam ba ñu mu tëj ci Touba boo mooy dem Touba Jolof ñu ngi ba ñu ngi jógee Jeewal waxtaan nañu ay yoon woowu la suñu jógee Jeewal ba ñu mu àgg seen nit ñu jógee Ndar jëm Dakar ci talaata jëmle xam ne ñu ngi ñëw koor mu àggee bi mu waa di jant bi soo mu waa bañ bëgg a dog ñu woo ko ndawal borom dara woo ko bu dal di jubal béréb boobee la fekk ñu waajal ko fa néeg bu doy waar néeg bu xat néeg bu lëndëm néeg bu tiis néeg bu xeeñ ka tàng léegi nee na bu mu jubee néeg bi xam ngeen ñetti kaala yi mu daan kaaloo am na lu mu daan jiital ci boppam ñenn ñi defe nañ ne kaamil alquran la ñenn ñi xamuñu lu mu doon daf ci daan takk morso yeew ko fii soog a kaala bu njëkk gi mu ëmb ko muur ko ba dara du ci def mu teg ci ñeneen ñaari kaala yi na commencé ci bunt néeg bi ñu fekk genn kaala gi mu dañ mu gees ñu fekkaat gi ci def ba ñetti kaala yi dañ nee na bi mu taxawee ci bunt bi ndax lëndëm gi ngir bëgg a xàmmee bunt bi lu fekk na am na li tabaxaale ci suuf boo bëggee dugg ci néeg bi ba boo ci duggee ñaw la yoo xam ne day jame léegi bi mu taxawee bi ñu ko ba mu xeet tànkam bi mu njëkkale tëpp rab gi ko jam sëll mais ñu nekk la ko gis ne waaye daal saalituma fa de waaw foofu mu toll bari na waaye yàlla jox ne bu ma tolloo dana am leneen moo xalaat waaye na mu dundalee guddeem ga tax na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fekk ko xool maam jaara fekk ko dégg nga ko daañu wax ne suuratul Awaani am ci aaya suuratul Baqara mi'ataani wa xamsun wa samaanuna ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ci aaya ji ci nekk ak nattu ba mu àndal xam nga ne newoon naa ba ci démb dañ ne ko yan bii nga yanu ko yanu nattu bu yonent lay natt waaye kenn du la nattu waliyu xam ne kon li nga ko nattu ci ay nattu kenn xam nañu toll waaye benn bu si ñëw gën a tarat waaye bu si ñëw rek day fekk waxtu wu ca nekkee ak waxtu wu génnee day mel ni xolam day mel ni xolu mburu gën a gëm yàlla gën koy wóolu gën a togu gën a bëgg la mu bëggoon rek gën a mën gannaaw la mu gën la mu waroon gannaaw ba ni ko fa jëlee ba yóbbu ko ci géej gi te man faa juróom-ñetti at yi maa ngi fi ay weer yooyu ngeen dégg ak natt yeen fa nekk yëpp natt yi ko tubaab yi nattoo tumuraante bi ak natt yi ko suñu borom ci boppam di teg mu nga nekk li lañ ne am na béréb bu mu nekkoon ba yàgg fa sàpp gii ko béréb bi xaw a sàppi rek ci xolam tuuti suñu borom dal di fab lu mat junni mellantaan yi soxat xëpp ko lépp ñu sam ko te nangu wala yëkkati loxoom jàpp benn mellantaan wala mu as ko ñu ne nag ci boobu ba loolu amee ma dal di seet sama xel xam ne sama bakkan moo ma jommal masalan li ñu ne xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabiin ñu jege yàlla dëgg loo xam ne bu ko keneen defoon sax dañ koy tagg ñoom dañ leen koy jàppale muy ak tooñ muy bàkkaar te loolu dara war a ko lu dul béréb bi sàpp gi mu ko sàppi rek ndax moom day nit koo xam ne kii béréb yëpp la war a yemale béréb bi safara yi ñu taal ak ndox mu sedd nii ak péex nii la yemale kenn loolu la war a yemale te nag dana dem ba àgg foofa bala koy natt yee bàyyi natt nañ ko ba muy moom ci boppam muy dem bay natt boppam ci ay jëf yoo xam ne jëf yu mën a alak nit la yu mën a alak doomu aadama mu di ko def ngir di seet moom ak wóoróom ba tey fu mu àgg loolu yi ba mu wóor ko ne àgg na ci boromam dim naan billahi qad wasaltu inda galwaa waxtaanani amma yajurul balwa waaye nag aw yoonam jeexagul de
ndax ci saxaar gi li mu dem te àggagul lañ ko xamal ne ko yow kat yaay nit ka muy wax yaay xaadimu rasul waaye nag li ñuy jaay de waxoon nañ la ko dañ koy jënd ba mu jaay ba tax mu ne allamani rahman fi safina bi annani xadimu dil madina suñu borom ci saxaar gi la ma xamale ne maay xaadimu rasul may liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek waaye damay dellu si liggéey boobu nag di mbir mu doy waar ndax xam ngeen ne maqaam moo gis ci maqaam mu gars yi yàlla yi am nañu ko bokk xutbul xaws bari na lool ndax jamono bu ne am na xutbul xaws amul benn maqaam bu ñu ne benn rek la muy xatmul wilaayati waaye xam ngeen ne xatmul wilaayati ñu ko woote bari nañu te ñu nees leen a àtte fii xamuñu kan kana ko ci am alxakimu turmusi bindoon na ci téere Muhyiddin Arabi woote ne mooy xatmu Cheikh Ahmed Tidiane woote ne mooy xatmu waaye Xaadimu Rasul kenn mësu koo woote te kenn du ko woote ba bëri dina ci benn garaat rek la kenn ka ca toog na ca keneen jóge ca toog xatmu wilaayat Limaamu Turmusi bi mu bindee téere boobu daf ca xamle ne kii doon xatmu moom dafa posé juróom-benni téeméeri laaj nee na xatmu bi doo nga mën a mooy mën a tontu laaj bi bu ñëwee moo koy tontu te bu ñëwee sama tur lay tudd maa moomay bokk tur moom Alimaamu Turmusi mu ngi tudd Muhammad ibnu Ali lu Muhyiddin Arabi ñëwee tudd Muhammad ibnu Ali moo tontu ci al-Futuhatul Makkiyya laaj yooyu yëpp mu ne ñaari tegtal ak ñaari preuve waaye ba tey wóoraguma des na nee na mu laaj ko suñu borom wéer gis taxaw ci wetu Kaaba gi gis Kaaba gi di détaché par brique bu nekk jóge fa mu nekk ñëw wër ko ba delluwaat place am ba mu des place benn brique rek benn brique ñëw fa moom ci boppam mu soppi ko brique wurus ñu teg ko ca place boobu mu daal ne ko naay xatmul wilaaya waaye xam ngeen ne Cheikh Mamadou Ghali nee na Muhyiddin Arabi ne woon na mooy xatmul wilaaya si waaye génnaat na ca ndax nee na delloo naa mbir yi borom yàlla mi ko xam moo xam ka mu doon gannaaw am na ñeneen ñu ko woote am ñeneen ñu ko woote ba si Ahmed Tidiane yi woote waaye nag Muhyiddin Arabi tegtal yi ñu ci joxe bari ñu ko ci joxe waaye loolu lépp maqaama la moo xam ne kon kenn ku nekk seet nga ba jaakaar ne war nga koo mën a am bokkul ak maqaam bi nga xam ne jaamu yàlla bu ñëw góor yàlla bu ñëw ne si borom lii nag ñu ne lii julli mënatu koo maye koor mënatu koo maye farlu mënatu koo maye dara mënatu koo maye dañ koy jaay te liñ koy jaayee nangam ak nangam la boo ko xamee rek wan ko gannaaw booba dañoo ko xam ne borom ñëwagul ci axiru zaman lay ñëw te bu ñëwee moom la yàlla di yombalal njëg gi mooy attan yen bi mooy taxawal maqaam boobu nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane muy maqaam Xaadimu Rasul ndax maqaam moomu bu fekkee ne yaa koy war a moom it da ngay taxañ yoon wi foo xam ne waaye yàlla war na faa jaar ci ñaar fukki at wala fukki at ak juróom-ñett da nga fay jaar ci at wala ñaari at loolu moo tax mu ne tawitu tariqa al qawmi waqta imtidaaxihi uliqat qatal xaajaati bi rawdi wal basti bu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek damay taxañ yoonu gaa yi damay brûler état yi loolu moom la ko suñu borom jagleel ndax li nga xam ne moo matal charte nekk Xaadimu Rasul mooy dinañ ko waxtaan ndax ki nga xam ne moo war a nekk Xaadimu Rasul dafa war a ràññeeku si ñi tagg yonente bi dafa bare ñi ko liggéeyal dafa bare faaw mu féete ca kaw bu féete kaw ñi ko mas a liggéeyal ñëpp ak ñi koy bëgg a liggéey te liggéeyal buñ ko ñëpp boobaa lay soog a yeeyoo nekk Xaadimu Rasul loolu itam bi mu ne wa fi madhihi jaawastu Kaaban wa Xassana lañ xam ne am na ko ndax Kaab ibnu Zuhayr ak Xassaan ibnu Saabit ci saaba yi lañ bokkoon xam ngeen ne daraje saaba daraje ju kawe la ñoom yàlla jagleeloon leen ñu nekk shuhara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Rawaha ak ñeneen waaye ñaar ñooy gënoon a siiw te ñoom ñu daje woon ak yonente bi xam ngeen ne dajeeg yonente bi gëm ko gis ko donte seen saala mooy maye daraje yi saxaaba boo murtadil jógaat delluwaat ko gannaaw kooku moom mooy am maanaam saxaaba te xam ngeen dégg ngeen ñu naan ñi doon xare Badar seen tuuriitu gi ñu fas buñ ko peesee wàlliyu mooy ëpp doole wàlliyu
waaye ci kanam daan waxtaane ne Xaadimu Rasuul mbokkaale na ak mboolem gaa yi yàlla yi ku ci nekk lañ la jagleel bokk na koog yow ba noppi amee loo xam ne kenn fekku ko ca. ëpp na loolu daan ko waxtaane loolu moo tax muy sabaqtu bi tariq qawman jahadu thamanan ahyu al-ashiya liman yahbubu binnaas sabaqtu man laazamu irdaa malikihim bi kawnihi li yada fawzin bi jannaat. nee na taxañ gi ma yàlla taxañal yoon wi ci laa jiitoo gaa yi yàlla yi nga xam ne liggéey nañu ay jamono yàgg di jëf loo xam ne lii luy tax suñu borom gërëm leen la moom la ñu taxoo woon waaye bu ma jógee rek dama leen a romb ndax yàlla dafa nekk ak man yàlla daf ma nekkal ma nekkal ko. xam ngeen ne sëriñ dañuy wax ne sëriñ si ñeenti xaaj lañu ñeenti catégorie daan ko wax nañ ko yoon yu bari moo di almajzubul mujarrad ak almajzubu saalik ak assaalikul mujarrad ak assaalikul majzub noonu la sëriñ si toll ñeenti xeet yooyu la. almajzubul mujarrad nit la koo xam ne day judd ànd ak disposition yépp suñu borom leeral xolam sol ko ay leer setal xolam may ko kattanuk xam yàlla. waaye li ñuy wax infirmité maanaam ab laago lay am boo xam ne du mën a boole sharia ak xaqiqa ñaari leer yi du mën a xaj ci moom. leer nga xam ne moom la judduwaale nga xam ne moom lañ ko gën a préparé moo ci juddu mooy leeru xaqiqa leeru baatin day am baatin bu ñaanee suñu borom nang ko ak lu mu mën a doon suñu borom di ko woon secret yi waaye du sëriñ boo xam ne mën na àggali nit ci yàlla ndax jaarul ci yoon wi. kooku mooy al-majzubul mujarrad as-salikul mujarrad mooy jëmm ji nga xam ne jàng na ba am xam-xam jëfe xam-xam ba sax ci booleeg farlu di jaamu yàlla rek soobu yoonu tasawuf te amagul fat xam ngeen ne fat bu ko jëmm ji amee fi muy tàmbalee ci yaramu boppam lay jëkk a tàmbalee day gis xolam bi gis res bi gis siddit yi gis yax yi gis der ji gis yuur yi bu tàllalee loxoom jànloog siddit yi ak fi baaraam yi soxaloo day jànloog li ci adduna lépp li ci biir néeg yi ak li ci bitti ak li ci kaw garab yi li ci kaw montagne yi li ci xur yi li ci biir ndox mi ak ba ci ndox mi ci ndaa yi sax daf koy jànloog moom. alfatxu nag ñaar la alfatxul akbar ak alfatxul asgar alfatxul akbar mooy tàmbalee ci ni ma misaale woon. kon ak assaalik bi nga xam ne amagul fatx mooy assaalikul mujarrad kooku itam mënula àggale kenn ci yàlla man naa tërbiyee nit nag ba mu yaru amee melo yu baax yépp li ñuy wax taxliya ak taxliya maanaam taxliya mooy dindi mboolem luy melo wi waral texee di wala melo wi waral sori yàlla wala melo wi waral dox jëm ci yàlla jafe la wala seytaane di la nax loolu la ñuy dindi ci yow ba mu set kooku mooy taxliya moo say topp mooy duy la ba nga fees ak leer ak xam yàlla ak jege ko ak sawar ci jëf ba sa kër yi yëpp ci nekk bu toogee diir bu gën a gàtt day nam ma jaamu yàlla ba dootu mën a toog te jaamul yàlla kooku mooy taxliya. sëñ boobu nag moom mënu la fàggul loolu nit moom itam te ku njëkk kër am na ku njëkk kër gañe ñetteelu sëriñ si mooy as-salikul majzub nga xam ne soobu na ci yoonu tasawuf di jëf jaar yoonu tasawuf nan gën a rafete ba àgg ca àgguwaay ba ñu defal ko fat kooku mooy sëriñ bi nga xam ne mën na xeetli adduna mën a xeetli àllaxira ab junjam rek lu mu nam ma yàlla def ko ci borom daraja yi kawe lay doon bu fekkente ne jéggi na maqaama yi ci diggante bi maqaama yi si diixoona yi ndax xam ngeen ne xutbul xaw si sori na lool ndax xutbul xaw si kenn rek lay doon ci jamono al wakil mooy ki ci topp ci daraja kenn lay doon al imamaani mooy ñi ci topp maam daraja ñi ci topp al imamaani ñaari nit rek lay doon ci ak ci jamono moom la ñoom lañ tuddee al imamaani gannaaw ñoom al awtaadu ñeent lay doon gannaaw ñooñu al abdal juróom-ñaar lay doon ci adduna faw nga wees yooyu yëpp soog a àgg si maqaam xutbul xaw kon as-salikul majzub bi bu guddee fan te awliya umarul awliya yi bariwul lool ba nga xam ne bi sa jot a àgg bu ci yàlla defee wërsëgam mën na dem ba àgg nekk xutbul xaw kon as-salikul majzub mën na nekk xutbul xaw mën na koo ñàkk a nekk
waaye al majzubu salik nag al majzubu salik mooy sëriñu sëriñ si mooy li nga xam ne dara fees ko adduna ak alaxira bu taxawee asamaani juróom-ñaar day mel ne teqal ma si tànkam mel na la mu tànk fii suñu borom yëpp nga koy tiim mu mel ne tepp dugub ci moom jëm jooju nga xam ne bu mu juddoo la ànd ak disposition yëpp xam yàlla am yàlla lay boole day xam yàlla am yàlla day mag ba àgg si ak waaye buñ ko nattee ci àndaar dañuy natte ñu gën a mag mu fees ko te amaguñ ngërëmal yàlla bu liggéeyee rek ba am ngërëmal yàlla mooy tiim ñëpp foofa mooy sangu sang yi mooy kilifa yi mooy wali yi mooy sëriñ si mooy njiital njiit yi mooy xaadimu rasul loolu moo tax aqabaat yooyu ñu wax yépp nag sëñ Tuubaa moom dafa ne justu jamii al aqabaati tayya wala anni xattama alayya aqabaat yooyu ñu wax yépp diggante darajey siddiqoon yi nga xam ne nekk bokk buy sax ci ab daal yi ba ñu àgg ci ab daal yi nekk badal ba ñu àgg ci aw taat ba ñu àgg ci martaba imam Malik ba ñu àgg ci martaba wakil ba bàgg ci xutbul xaws yooyu yëpp dafa naaw romb ko mooy xam ne juz'u jami al aqabati tayya wallahu anni xattama alayya mu dem ba weesu loolu darajee xutbul xaws ak bul fa mu àgg ku rëy bët la loolu feesul bëtam mu dee ak suñu borom ñaan ko la ñu jàpp ne mu dara mënu koo weesu suñu borom may ko moo tax mu ne naajaytuhu fa ajabani billati qad sirtu bil muxtaari kal jaare yi jaare yi ñaar ñi dëkkaale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñan la muy Aboubacar ak Umar ñi nga xam ne mboolem ulama yëpp ak fuqaha yëpp ak ahlu tasawuf yëpp daje nañ ci ne kenn mënu leen a jot ci liggéey kenn mënu leen a jot ci liggéey ñooñu nag la sëñ bi gisoon seen maqaama ak seen liggéey ba ñee leen ba ñaan li mu ñaan ba suñu borom yéegal ko ci ñoom loolu mooy la nga xam ne lu wéy la suñu borom nopp wax na ci ba noppi beneen bi def waratu koo am mu dem ba weesu natt bu doomu aadama mën a xam nga xam ni ñu ko mën a misaale mooy kéemaanu yàlla kawtéef la moo tax mu ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya képp ko am wilaaya képp koo xam ne wàllu yi nga leer na la ne mun loo maa qualifié dara lu dul kii daal kéemaanu yàlla la rek kéemaan si yàlla indi la moo tax mu ne bi ci martaba xaadimu rasul la wax ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaikatu tibaaqi إذا كتبت أو قرأت هرول إبليس فورا مع من تقول إذا كتبت أو قرأت آية لقاد ربي بركات الآية jëm ju ak dem ba àgg foo xam ne defoon nañ ne doomu aadama du fa àggati loolu doyu la nga wéy teg sa jëkk doo wañu ko mukk doo gees sa gannaaw ba suñu borom waxanteeg moom loo xam ne secret loo xam ne kenn du ko xam mukk mel ni mu def du ko xam ba tax mu ni foqtu si waaye bi xitaabil baaqi bi lantihaa li yadi umri baaqi kawe naa képp ku dul man ci wax ji suñu borom waxanteeg man mu dem ba dëgg tànk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg gi mu ko bëgg ak sopp gi mu ko sopp ak naw gi mu ko naw ak seetlu gi mu ko seetlu di ko roy ba suñu borom def ko mu di donoom mu donn ko mu dem ba suñu borom xamal ko yonente yëpp xamal ko malaayika yëpp xamal ko awliya yëpp xamal leen bëgg gi mu ko bëgg loolu sax du lu ñuy nekk li gis naa nit ñi fi mu ko bind bu jóge war la te di taalibe mu nit wala koo xam ne jóge muy waxanteeg moom di ko xamal ne
ba ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel sax xam nañ sa sëriñ ba daañu doy loo xam gi ñu xam sa sëriñ duñ la laaj ci bàmmeel mu dem ba suñu boroom fab lépp teg ci loxoom jaam yëpp luy nit ak luy jinne ak luy jamaat mooy lépp loo xam ne lii dundul ni ki géej gi wala garab yi wala montagne yi mu di leen xutba di leen tiital ci yàlla di leen waar ma xutba géej gi waxante géej taxaw ci kanamu géej muy mbindeef mu rëy mu yàlla def muy lu yéeme mu tuutal ko ba mu tuuti fi moom ne loo xam ne dongom la mu di ko waar di ko ñaax di ko tiital mu dem ba nga xam ne suñu boroom dafa def pàcc suuf yi ak jëmm yi ak jamono yi muy bëccëg muy guddi muy weer muy ay bés muy at yépp suñu boroom xamal leen ni mu ko fonke ba ñoom ñëpp ñu daw di ko tekk xarit nga xam ne suuf suñu jógee suuf soosu day jooy di ngir jaamu yàlla gi mu daan jaamu yàlla ci kaw suuf soosu xam ne dootu ko amati mukk bu sëñ Bamba tàggoo moom muy misaalum li shaa'ir bi waxoon lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xalla nadaa wa alat fi ljawi anwaar tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaa illahi amtaar muy jëmm joo xam ne bàyyiwul ci lislaam dara bàyyi lu ci kenn dara loo xam ne daf koy bàyyi ak yow te moom amu ca wàllam wala moo fële la ca mel na dañ ne ko am na gaay yàlla yu doy waar yi fi jaaroon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na lu la suñu borom jagleel loo xam ne seen mbiri bopp la daa ni tudd ci xutbul xaw si ñu si gën a féete ko Cheikh Abdul Qadir Jilaani ci Cheikh Abou Azad Chadri di ci gis Cheikh Ahmad Tidiane am na ñeneen ñu bari ñu demee ne ñoom te ñi ñu jiitu mbooloo bi leen suñu borom booleel ak fësal gi mu leen fësal defal leen ko mu dem ba suñu borom doon na loo ko Cheikh Abdul Qadir Jilaani ak li mu amoon lépp ba mu ne lii qudama faaqa bihi al-Jaylaani alayhi ridwaanu allazi a'laani ñu defa ne bu doon ne si Abdul Qadir Jilaani ba amee la mu amee woon lépp daf fay yem ndax doy na sëkk yemuwaay mu ne ilayya qudda ma bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil Hasan Cheikh Abou Hasan Chadli xutbul xaws la woon ci ahlul bayt la bokk maanaam ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Cheikh Abdul Qadir Jilaani suñu borom joxoon na ko wirdu woo xam ne mu ngi jóge ci suñu borom tabaraka wa taala ci Jibril jaar ci Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yëkkati ko jox ko ak ngëneel yi ca nekk yépp ak ngëneel yi nekkoon ci wirdu Qaadir yépp nga xam ne si jamono dañ ne mooy ngën ji wird ndax wirdu wu nit mën a am te amuloo ko aajowoo nga ko te boo ko xasee am dootoo aajowoo wenn bokk na ci ay rafet itam ku ko amee doo dee mukk lu dul ci gën jaarate ci deewee mujj gu rafet rek ngay am Cheikh Abou Stazli loolu mu amee woon ñu fab ko jox Sëñ Tuubaa mu boole ko la si Abdul Qadir Jilaani yor kenn ku ci nekk mu yor saw yoon yor caabi ja ku mu tijjilul doo dugg bu ko neexee mu tëj bu ko neexee mu tijj ñu defee ne foofu lay yem mu teg ca leneen ne tammamtali bi ma bi tijaani faaqa wa kuntali bil marjaani man la taxul ma matal la ma bëgg jeexagul àgg gu ma ca mott li nga ma ñaar yooyu nga ma jox la nga joxoon si Ahmad Tijaani ba mu kawe gannaaw bu loolu wéyee wa kuntali bil marjaani may bu kawe la bu rafet boo xam ne xam nga lu mu doon ndax seen bambaleer lu ko nga xam ne kon mboolem xutbul xaw si fi nekkoon kenn ku ci nekk saw yoon moo ko amee caabi jëf di joxe seen wird nañ ko doon sañoon a joxe ko wax booba loolu lépp fekk wirdu boppam nag ñëwagul nga xam ne mooy maxuus minallah xam ne mi ngi ko jëlee ci suñu borom tabaraka wa taala kon mu boole luy yoon wu jëm ci yàlla rek lépp nekk ci loxoom ni mu waxee woon ne zimaamul wara abdi la dataay fi yadi kon boo tegee kenn ci ñooñu teg nga Sëriñ Tuubaa ndax làmp gi mu làbbaale ñëpp
boo dee tagg Cheikh Abdul Qadir Jilaani yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba boo dee tagg Cheikh Abou Hasan Chadili yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba ndax li mu amee woon moom lañ jox nañ ko ko boo dee tagg Cheikh Ahmad Tidiane yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala kon kenn koo xam ne kii boole lépp la mooy Xaadimu Rasuul li mu foofu mu ne suñu borom jox na ko sirrul xalil yi mbootum yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ko xam lu mu doon ñun de xamuñu ko te duñ ko jéem a xam ba mu amee mbootum Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Ibrahima mi nga xam ne bu Rasulullahi salaatu wasalaam wéyee nee ñu moo gën ci mbindeef yi ñu ne ko xanaa dara desul mu ne ah kay am na lu des li des lu mu doon moo di alxaqiqatul muhammadiya alxaqiqatul muhammadiya li mu doon Seydina Uwaysul Qarani mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne inni la ajri nafasa rahmani min qabli yaman mel ne ci misaal ku naan xeet suñu borom nga may xeeñ ci wet bii fekk Uwaysul Qarani boobu moo fa nekkoon Uwaysul Qarani di ko jéggi dayo ba doy waar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko misaal di wax képp ci yéen ku ko gis rek na ko ñaan loo ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko gànneeru di wax naan bari na jëmm joo xam ne ay sagar lay sol tilim lool fokk waaye bu ne suñu borom nga la defal nangam rek faaw mu def ko Seydina Omar ak Seydina Ali ñoo gis Uwaysul Qarani biñ ko gisee biñ ko dee ñaan loo mu ne leen yéen ku jóge ci Muhammad ibn Abdullahi te man gisuma ko yéen gis ngeen ko ngeen di ma ñaan lool mu ne ñu ne ko yonent bi kat moo ne waxoon ko gis na la ñaan loo ndax loo ñaan suñu borom mu ne ah Muhammad ibn Abdullahi de gis ngeen ci moom lu dul takk ndoor ba ñu ne ko ah ba doomu Abu Quhafa sax maanaam ba Sidina Abubakar Sadiq sax ñu ne ko ba Sidina Abubakar sax gisul lu dul takk ndoor bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko waaw yow nag yow xanaa gis nga ko mu ne man ñaanoon naa sa borom tabaraka wa taala mu woon ma sirrul haqiqatil muhammadiyya mu di ma ñoril kiiraay yi dox suñu digg ak moom ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay yoo xam ne benn ma si jege woon ni karaw di seey ci pour ma bu boy laay seey ñu ne kon alxaqiqatu muhammadiyya lu doy waar la sëñ Tuubaa nag nee na araytani sirra rasulillahi lan la mu doon ñun de xamuñu ko xanaa ndax yéen ndax darajay njël Makka alayhi salaatu wasalaam neen du feeñ du dul yemal xiyaam bu keroogee ba ñu wane ko la suñu borom di bég ba xaqtaay ni xaaxaaxaa bu keroogee la suñu borom tabaraka wa taala di jàng suuratu rahman arrahman allama alquran xalaqal insaan allamahul bayaan ba mu jeex te ku nit ak jinne ñu génne darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ña koy gis ñu texe ñu rek dana doy waar koo xam ne suñu borom ci boppam dana rey xaqtaay sëñ Tuba nee na araytani sirra rasulillahi la ilaha illa allah loolu moo tax kon fa mu nekk sëñ Tuba fa mu nekk sori na kenn mënu koo gis Cheikh Moussa Ka nee na maqaamam sëriñ Tuba amul xutbu buñ ko won wa yaxluqu ma la taalamuuna ay sëriñ Tuba kooku di am misaal la sëriñ Tuba wa yaxluqu ma la taalamuuna la suñu ko wax danaa bind ba bind lu ngeen xamul kon nag bind ne foofu lu nu xamul sëriñ Tuba xamul Xaadimu Rasul bi nga xam ne moom la suñu borom jagleel martaba boobu nee ñu bu keroogee yamal xiyaam wala maa ngi dañ daan wax lu jiitu Sëriñ Tuubaa naan bu yamal xiyaamee ba Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam taxaw rangoon rajee Cheikh Mouhamadoul Boussiri mooy yor drapeau woykat yi topp ci nag ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu taala anhu nee na xamu ku mën a yor raaya ni waaye buñ jàngee ñaari bayit rek ci muqaddimatul am daa dana ma sànni raaya ga xaj gi mu xaj ci yonent bi ak bëgg gi mu ko bëgg ak doon la gi mu ko doon la jaxasoo gi mu jaxasoo moom moo tax mu ne woon jaamu naa sa borom tabaraka wa taala ñetti junni ak dëttanuñu aadama ndax ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la suñu borom njëkk a bind muy sëmb ci juróom-ñaari géej yooyu seen i tur ñoo di nga xam ne génn géej bu ci nekk xoquban la ca sëmb xoquban ay diir yu yàgg la ulama yi werante na ci ñii ne téeméeri junni at la benn xoq bu den ñii ne ñeent fukki junni at la ñii ne juróom fukki junni at la jii géej shafaa la mooy géejug ramm jii géejug hudaa la jii géej qudra la kàttanu suñu borom bii ikraam la bii maarifa la bii géejug juudullahi la tamit suñu borom
leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy sëmb ci géej yooyu yëpp am na roo yoo xam ne fettee bu ñuy ci roxam gi roo sëñ Tuubaa ci la bokk moo tax mu wax loolu le bu dul la loolu waaw kon roo yi yonent yëpp ñu ngi tax woon ci roohu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndax ci ay ceeñeeram yam fekkee lañu ci la ñu aw liggéey moom mi fekke woon loolu ànd ak roohu yonent ba génn ba ñëw ci àdduna di ko fàttali ko xam ko ba wax ko yëgg dayoo ko kon jaxasoo bi mu jaxasoo yonent bi yàgg na li wér te wér moo di bu ñu feeñee nag mbóotam kon doomu aadama yi dañ koy jaamu waaye misaal mooy ni Cheikh Mamadou Bousiri waxee rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yamtahinnaa bimaa tahyal uquulu bihi hirsan alaynaa falam nartab walam nahimi nattoowunu ci ay kaw te lu ëpp sunu xel ban di ko teg yàlla ngir xel bu mu xel ci nu mucc rek waaye itam ñàkk noo woon kéemaan ba ñuy sikki sàkk déedéet war na lu nu doy lu tax ñu gëm fa ngëm mën a yem waaye da nga koy teg place bi jaam suñu borom indi ko fii ci àdduna jaxasoo ni mu jaxasoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jaxasoo suñu borom tabaraka wa taala nee nañu misaal dama xayaatillahi man mi sama nijaay mos na ma nettali ne ma parce que fekk diggante bu jamono boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa toog nii mu daan rëdde di tomb di waare di ñaaxe di xuppe am benn taalibe mu daanu ba rek wallaahi barke yàlla dara am naa lu tax fa nekkoon dënnam rëcc mu misaal ni saa yi wax raqa zijaaju baraqati alxamru wa tashabaha fa tashakala al amru فكأنما خمر ولا قدح فكأنما قدح ولا خمر nii ndox mi nekk ci weer bi boo dee xool forme bi da nga daan weer rek a fi nekk ndox nekku fi boo xoolee li si biir da nga daan ndox rek a fi nekk gisuloo weer bi mooy suñu borom ak jaam bi nga xam ne bëgg na ko ba àggale ko ci moom فكأنما خمر ولا قدح فكأنما قدح ولا خمر boo xoolee da nga naan ndox rek a fi nekk boo xoolee da nga naan weer bi rek fi nekk kon jëmm ji nga xam ne mooy xalifatullahi fil ardi moo taxawal suñu borom tabaraka wa taala ci kaw suuf wuutu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu borom dénk ko roo yi nga xam ne wërsëg du jóge ci yàlla jëm ci benn jaam te jaari ci loxoom wala yi du am benn xam-xam wala benn sañ-sañ wala benn man-man boo xam ne bii jóge na ci yàlla te jaari ci moom dafay taxawal taxawaayu yàlla ba nga xam ne moom dañuy xoole suñu borom tabaraka wa taala mu mel ni Badr ibn Ammar waxoon law kaana ilmuka bil ilahi muqassaman fi nnaasi ma baasa al ilahu rasula xam-xam bi nga xam yàlla bu ñu ko séddale woon mbindeef yëpp yàlla du soxla yónni bi yonente ñëpp ay xam yàlla kenn ku nekk wàll ba nga ca am dana doy ba nga xam yàlla ba doo aajo woo ko doy loolu yëmu ci lu gën a màgg ci li ñëw ci àdduna lu fi gën a rëy mooy alquran alquran meloo suñu borom la du mbindeef lu ñu bind meloo suñu borom la tabaraka wa taala kon alquran kenn mënul ne mooy yàlla kenn mënul ne du yàlla ndax wax yàlla kon aw meloom la melo ak la mu melal la mu nekk ci moom mënee si doon di teqale wax suñu borom waxoon nañ ne nopp rek di ko dégg te boo ko dee dégg du la féete fenn nag fépp la lay féete sa yaram bépp koy déggandoo ba ci sa karaw yaram yépp koy déggandoo te boo ko déggee dégg bi nga koy dégg boo fa jógee bu mu def waxatee nga wàccu da nga toog ay at bu mu def waxatee nga wàccu ndax naqaay waxi bindee fii boo fa jógee da nga mel ne ku tàggoo sa sago dootoo mën a jaxasoo nit ñi yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam suñu borom jégaloon di ko alquran ji leen wax ne mooy waxi suñu borom tabaraka wa taala daf ñuy tegtal waxi suñu borom ci boppam faral naa ko wax Limaam Xasaali bind na ko ne suñu borom ci yërmandeem dafa dikk ba tolloo xëy nit ñi fab làmmiñu nit muy arab mu waxtaan ceeg doomu aadama yi maanaam kon waxam ja nga xam ne xadim la azali la nga xam ne baaxin la moom la ñu alquran ji tegtal waaye du waxam jooju ndax ba mu demee jëmma ma demoon wala waxam fekk jëmma ma demoon ba mu demee itam mu ne raaytu rabbi fii surati shabin gis naa sama borom tabaraka wa taala ci melow xale lu góor loolu lépp
jamono bi dafa xat du laaj misaal ko ak lu tax ak na mu demee lu tax mu waxe ko noonu wante li leer moo di gis na borom tabaraka wa taala moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee nag xaadimam bi ko doon na ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir bépp wàll yi muy jëkkante àjjana wala nga jëkkante sans borom boo demee fa sans borom nga may fekk ma toog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jege boromam ba mu nekk xaaba xaw séyni awa dina moo tax sunu yonente bi sëñ Tuubaa ne maqaamaatu xayril xalq an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqar an suurat nañ mi maqaama yi gën ci mbindeef kurul boromam xamu ko boo ci bëggee xam tuuti jàngal suurat nañ mi maanaam fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa xam ne xaaba xawsayni aw adnaa waxtaane woon nañ ko ca UNESCO bi nga waxtaane ne araaj bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba ci xaaba xawsayni adnaa xaaba xawsayni mi ngi ko misaale waxtaane woon nañ ko li ci def rek moo di ki nga xam ne moo ko doon ba ñu jagleel ko garaatu xaadimu rasul moo ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilun jinaanillahi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne raaytu rabbi fi suurati Sa'd nekk qaaba qawsayni Sëriñ Tuubaa dafa ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilun jinaanillahi suñu borom boole na ak dundam ak sama dund muy benn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam malaayika yi ànd ak moom wala ko ci Badar di xare moom di ko xareel Sëriñ Tuubaa ne lii qaada ahlu badrinil usuuda man zaxzaxal waasiya wal xasuuda suñu borom bi nga xam ne sorel na képp ku may rambaaj ak képp koo xam ne dañ maa añaan fab na la sànni ci àll ba nga sori ma kookee wommatal na ma waa Badar ñu di ma liggéeyal. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xëy gi mu xëyoon ci jaam ñi tuub tax ku ñuy wax Abdullah ibn Ummi Maktum di silmaxa di ko laaj ay laaj yoo xam ne daf koo lënt ci diine fekk am ci kàngami xooli si ñi nga xam ne yonente bi xemme moom nañu tuub ndax bëgg buñ tuubee ñu bari tuub ànd ak ñoom yonente bi xaw a woon gannaaw Abdullah ibn Ummi Maktum yonente bi suñu borom bi ko yedd ci loolu mooy saaru abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fa anfa Xaadimu Rasul bi ko doon moom itam fi ko suñu borom yeddee ci mooy melantaan yooyu ma nekk yoon ci bëgg béréb ba sàppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seytaane ci fexeem yu bari daf koo dikkal ci waxtu suba muy julli dikk ci melo wënd jana nee na suñu borom kàtt nañ ma jàpp ko nekk ko xerendi ko ba mu xëj ba bu ma ko lor ma sànni ko mu dem loolu suñu borom dimbalee sëñ Tuuba ba mu dàq seytaane mu ne qaataltu fil bahri shaytaanan fakabkabahu xayrul wara dem ne farra ladina kafiraanil qirdi ila siwaaya bakiyan bil tardi tiital naa seytaane ba mu daw di jàpp ni golo jëm feneen fu dul man di jooy ngir dàkku gi nga ko dàkku suñu borom tabaraka wa taala ne yonente bi inna diina indallahi lislaamu diine fa yàlla mooy diine ji nga indi rek mooy lislaam sëñ Tuubaa ne yaqulu man xaalafani xilaaf li mawdiin li ahlihi ibtilaa képp ku wuuteeg man ay malaaka yu tal daañu la womat jëmale ci béréb boo xam ne ay dóor rek moo fa nekk mbugal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di koo xam ne laa yantiqu anil hawa lu mu wax rek noonu la ba imam Malik nga xam ne bu daan jàngale ci Madina day toog ba keroog def ci kanamam keroog bi nga xam ne mooy keroog jàkka ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu nekk ci kanamam muy jàlloo moom nga xam ne daf naan qaala saahibu haadal xabri borom rawlatu bii nee na nga xam ne yëkkati na loxoom te ci keroog bi ne jëpp ay wax ji mu doon la mu wax dañ cee seet lu ñuy jàpp ak lu ñuy bàyyi ba mu des borom rawlatu bii lu mu wax rek lépp la ñuy jàpp ki ko doon ne ajru lazi naada ani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub kenn lu mu wax kenn du ko seet lépp la ñuy jàpp duñ ci wax ci dara kii nee na képp koo xam ne kii xëccoo nga ak man sax yool moo di texe di gu sax kenn dañuy téere yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom na ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas wàccee nañu ci yow alxuraan yi ngir nga biral nit ñi li leen di lor ak li leen di jëriñ sëñ Tuubaa ne naa jaaniyal munzilu bil qur'aani hatta gadawtu mawrida zam'aani suñu borom déy na ma maanay alxuraan ba ma mujj di naan waaye képp ku mar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñooñu ko lakkaloon buñ toll di ko sayite suñu borom ne ko inna kafaynaaka al-mustahzi'iina allazina jaa'u al-qur'aana ihdina kenn ku ci nekk na la yàlla alage ba nga xam ne ñoom dañoo daal di dee kenn ci fekke Badar foofu lañ ko reyee sëñ Tuubaa ne xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala ira wala maaramu wala albaba suñu borom yaatal ko ci déndam yi yaatal ko ci gox yi mi goxi asamaan ak goxi suuf mulk ak malakut ba sëñ Moussa Ka ne fi ci mulk ak malakut ngay fanaan na gàmbaal malaaka ne jabaroo far la wër di sabbaal
te koo taf li sa loolu muy tafal ko busra mu tàggoog loolu dunya te saaka oxra moom si boppam mu ne yaa maalikal mulk lii wax sax te du najawan fil mulki wal malakuti dara yàlla yow borom nguur gi yaa ma xajal ku mag may bëggee ci diggante mulk ak malakoot fu ma neex jaar suñu borom sellal boobu mu ko sellal àgg gi mu àgg mu tasawufoon yi dañu wax ne yonent day wàcc wàll yi day yéeg yonent day wàcc mooy yonent bi nu mu gën a néewale ay karaamaam gën a niroog nit ñi gën a woyof gën a jaxas ak ñoom gën a niroog ku tële wala ku lëntale te fees dell xam-xam xam li yàlla wax lépp di ko xamal nit ñi fexe ba gëmloo leen ko day wàcc ba jege si nit ñi ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nahnu ma'ashira anbiya umirna an nukallima al-arda bi qawlihim nun mboolem yonent yi suñu borom daf noo sant nu wàcc ba tolloo xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom ngir ñu mën noo dégg kon moo tax ñu ne yonent day wàcc wala bi day yéeg mu dem ne ni ñu waxee ne al aalimu duuna maa yaqulu wal aarifu fawqa maa yaqulu aalim àggul fa mu waxee ndax li muy wax yàlla ak wax yonent bi rek la moom darajaam àggu fa aarif billahi ki nga xam ne dafa xam yàlla dëgg ni moom li mu mën a wax nit ñi nga xam ne moo xaj ci seen bopp bu ko weesoo dootuñu ko xam moom weesu na loola moo tax al aarif fawqa maa yaqulu ma nga ca kaw la muy wax waaye aalim moom yées na li muy wax non ba nga xam ne nag àgg na àgg koo xam ne mëneesatu koo weesu fa la àgg yem kon loolu li am na si boobu ñoo xam ne dañuy def ne yonent dañuy wàcc bu ñu àggee ba noppi dañuy wàcc ndax melo yonent lañu amee ndax dafa li ñuy wax al afraad ñoo nekk ca gannaaw ca kanamu as-subaqul muqarrabuna as-sabiqul muqarrab moo féete kaw ci siddiqoona yi nga xam ne moo nekk diggante nubuwatu tashri' ak siddiqiyatul uzma afraad yi nag ñoo wees foofu ñoom ñooy yi nga xam ne dañoo nekk ci maqaama yonent te ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn du leen yónni ci jaam ñi waaye daraja ji la ñuy amee ak maqaama ñoom ñooy afraad yi di wax nit ñi xamuñu sax màgg boo xam ñooña ñoo al aamina min al malaikati ñoo niroo daraja al aamina min al malaikati mooy malaika yi nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñuy sujjóot ci aadama ba muy digal malaika yi ñuy sujjóot ci aadama ñoom bokkuñu si ndax ñoom dañuy noor gërëm ci biir màggu suñu borom bi tabaraka wa taala xamuñu suñu borom bind na beneen bindee wala déet ñoom yàlla rek la ñu xam am naa ci itam naka noonu ñoom itam day mujj ñu xamatuñu dara lu dul suñu borom rek dañoo réer ci biir géeji suñu borom yi géeju màggam gi ak géeju jamaan ak jalaal ci lañu réer ci biir xamuñu kuy xutbul xamuñu dara lu dul yàlla seen borom ñooñu ñoo taxaw maqaama yi taxawaayu maqaama yonent yi ñooñu itam dañuy wàcc ne yonent Sëñ Tuubaa dafa mujj wàcc bi mu dellu see li mu nekk lépp ci njaareem yooyu yëpp daf koo teg fële di nit koo xam ne kii dafa sell ba gën a sell ci nit ñi wéetal boroomam gën jàmmati wéetal nekk nit koo xam ne dafa jege jaam ñi ni yonente yi wàcce ba tolloog jaam ñi di leen wàññi jaxasoo ñoom di leen aar di leen musal di leen yee di leen soriloo lépp lu bon di leen jegaleel lépp lu baax xanaa dégg ngeen ci sell doy na boo xam ne di mu jaar ci yonent noonu mu daan def nga xam ne bu guddee day wër di tari alquran kees bu nekk mu dugg jàll léeg-léeg mu fekk ndaar boo xam ne dañ koo bind ba mu fees ndaa yi ñu teg fa xalima ñuy yett mu fa bindee ko ba xalima bu ci nekk ndaas mu daal di jàll fekk kaamil alxuraan bu mu tegoon fii mu jàng alxuraan on wëlbatiku di dox nga xam ne da ngay dégg baatam rek muy jàng alxuraan di tari mu dem ba tolloo sàkket foo xam ne dafa dégg ay nit ñuy wax suñu borom xamal ko ne ko ñii dañuy jëw mu bañ a déglu jëw ba bu leen saa itam dem ba ci suba ba mu xëyee woo mbooloo ñu gas a gas ba mu xóot suuf sañu toogoon di jëw ñu suul ko mu fab suuf sañu génne woon fekkaan ma suuf su bees sax muuru ko ca kaw neen dañ fi jàng nangami kaamil ñu jàng fa nangami kaamil xam ngeen ne foofu la sell mën a sellal li mu farloo itam di farloo jaam ñi ci ñu topp yàlla topp yonent bi topp ko moom mi nga xam ne mooy buntu yërmande yàlla ci kaw suuf noonu la leen wane woon itam jaamu yàlla ni mu foore ak ko yàlla teg ak ko yonent bi teg Sëñ Tuubaa day kaamil al kaamil lu nga ne man laa yëf nuru ma'rifatihi noora walihi kaamil mooy nga xam ne lu sañ-sañam rëy day jox shariatul muhammadiyya daf koy jox xaq da nga xam ne mooy li ci war te digal jaam ñëpp itam ñu jox ko xaq li ci war nga xam ne ni ñu misaale nag am na benn bis bu mu doon làkk lu béréb ñuy làkk di ko làkk di ñàkk xaw ma sàkket ba waxtu jot mu ne waaj leen julli gi ñu daal di bàyyi liggéey ba dem waaj ñu jàpp julli ba mu jullee ba def li muy def lépp bi mu wëlbati ko seen ñoo xam ne dañoo continué woon ca liggéey ba julli si mu daal di dikk laaj fa ñu tolloon ba ñu xam lee ne waxtu bi jot na
ñu ne ko fii la mu ne nañ dagg sàkk bi foofa ñu dagg ko mu yenlu ko ba mu sori mu taal ko ñu taal ko ba noppi mu gas bi ba mu xóot gisuwul ca dóom nga war li waxtu yàlla bi jot na jaam benn jaam bu warati la soxla woon dara wala muy jëf dara lu dul rek jublu ci waxtu sans borom ni naka noonu la daan waare ni di waar koo xam ne gii waar bu tar la koo xam ne day dugg ci xol yi ndax kàddum gu jóg day mel ne kënu gu tàkk xam ne xol yëpp day daal di toj da nga ko jógee foo toll sa xel a ngi nekk ci moom foo toll sa xel a ngi nekk ci yàlla nga xam ne waxtu boo ko ne jàkk rek mel ne la fa jógee ci yow day mel ne loolu waxoon bi Hanzala ne naa fakk Hanzala te Sidina Abubakar yóbbu ko ci nam misaale woon Hanzala xam ne noonu la jotaayu Sëriñ Tuubaa di ne nga xam ne li muy waare ba mu yàgg nga xam ne war nañoo jàng xasida mu santaane xasida sàngam nañ ko jàng ñu jàng xasida boobu waxtu woo xamee ni luy niru waxtu julli jege na bu naan bëri li ñuy wax sans transition de sans crier gare du wax du yëgle du tàggoo du waaj day jékki-jékki rek ne bëri irji'u ila rabbikum dellu leen ci seen borom la mu misaal ñu fàttali nu ni sayyidatuna Aïcha waxee woon radiyallahu taala anha ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan toog di waxtaan ak ñun waaye waxtu woo xamee ne waxtu julli jege na day mel ni mosunoo xam day jékki-jékki rek ne wal bit dem xam ne noonu la Sëñ Tuubaa doon def nga xam ne waxam day daal di dugg directement ci xolu nit ki muy waxal ci diggante boobu nga xam ne doomu aadama yëpp bi mu génn jógee ci géej gi nga xam ne Cheikh Sadou Abi radiyallahu taala anhu bind ne ko di ndokkee l'islam ngir ñibbisi ko wax ne yëg naa bi mu naan maadinuhu ajdathu minhu nasara fa asbaha fi tilka albuhur mudaya فمن صرف البحر المحيط بدا فمن تلألؤه في الحيوط حياة فعود بي لكيمياء امتحان غدا بها نضار ولا ياقوتة لن تبارا bi xam ne yéemu na ci natt bi ñu ko doon natt nga xam ne daf mel ne produit chimique boo xam ne boo ci dugalee métal boo xam ne da nga bëgg a xam luy cosaanam ak luy naturam bu génnee dafay leer nañ ji mu ne bi mu duggee ci natt boobu nga xam ne mooy kiimiyaam ci xaan bi mu génnee dafa dal di mel ne wurus mooy wurusu bindeef yëpp xaaja lañu moom mooy wurus yi lu daaral wala yaaquti tën la nga xam ne kenn du rawanteeg moom kenn du ko jéem a def mbir mbokk mu ne badrul muniirun gaaba fil garbi summa laaha min al garbi shamsan rifatan wa intishaara weer la woon weeru laylatul badar bu leer boo xam ne fàddu na ci soow bi gannaaw bi mu dellu sax nag di jantum njolloor boo ko bind di ko xamal ne maa ngi lay dénk sama bopp bu ma fàttee te bul fàtte xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci diggante boobu nga xam ne ci la mboolem réewi jullit ñi dégg mbiram wala ñu yëg ko wala ñu gis ku ko xam ci diggante boobu nga xam ne ci la ko waa Màkka bindewoon ci la waa Gànnaar dajale seeni laaj di ko laaj daan waxtaane tuuti ci laaj yooyu ñu ko doon laaj insha allah nga xam ne ci diggante boobu la daal leeram bi nga xam ne fàq na ba matale gox yëpp suñu borom ubbil ko manga siini barke yëpp ci zahir ak ci baatin mu ndambe mulki ak malakut ak te jabarut boole yooni ñi doon jihaar ci yàlla ñëpp ak ñi daan tudd yàlla ñëpp ak ñi daan sant yàlla ñëpp seen yoon ñu booleel ko ko nga xam ne bi ñu ko dee laaj ci ma yee boobu ma waxoon kon li mu tontu dafa ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني قال بسم الله الرحمن الرحيم قال لي جعلنا صلاة الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ونجح الصلاة تنبه بها كل من نظر في هذا الخط أن الله تبارك وتعالى معنا معية تليق به سبحانه لا معية تدرك بالعقل ما نجلي شيئا أنت بتجلي وخلنا képp kuy borom xel da nga ci xame ne tabaraka wa taala jege nañu jege boo xam ne mooy jege day yàlla ci moom waaye du jege boo xam ne xel mën na koo xam ñu xam ne itam xamul suñu borom xam-xamam bi ne ci yeneen meloom yi la demee yi di seetlal yi te jëmbam ci tabaraka wa taala du tàqali kook meloom yi
te meloom yi muy moo xam-xamam bi ma ànd te du tax li ko ñoom mukk di leen xamal ne nag wax yi Limaamu Sanusi yi jooju yàlla na ko yàlla gërëm moom ji bokk moom li ñu wax ñëpp ci wax waxi maaya wax ju wér la Limaamu Sanusi daf caa waxanteeg nit ñi ci kam seen xel ak seen xalaat ci seen xam-xam yam daf leen wàcce seen wàccuwaay moo tax mu waxe noonu la nga koy wax ci Cheikh Ahmad Tidiane ci des nga xam ne moom la ñeneen ñi jàpp ba moom la ñu doon weranteeg ñi jàpp wax Limaamu Sanusi ñi ko nekk li dégguñu ko te werante gi ci am ba mu indi am noonante ci seen diggante ak diggante moom Abubakar bu Fatal moomu le wuute boobu ak werante boobu ak noone boobu mbirum seytaane la maqaama la moo xam ne moo tamkiin ci gaa yi yàlla yi nga xam ne dañuy dox jëm ci yàlla ba àgg ci yàlla ñooy am mushahada boo ca àggee da ngay jàkkaarloo lépp dara dootu la mu ne nag képp koo xam ne àgguloo ci mushahada seytaane lay fooyee boo dee xalaat ci mbir yàlla daf lay fooyee boo dee xalaat ci tawhid daf lay jéem a fooyee mu ne lii tegtale loolu mooy aji bind kii nga xam ne moo bind xaraf yi te moom mooy dañu tubaab ci boppam nee na muy bind xaraf yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dox na ba agsi ci moom xamal ko ne ko Limaamu Sanusi ak Limaamu Xasaali ak Cheikh Ahmad Tidiane wuute wuñu seeni wax benn la ñoom ñooñu nag ñoo wuute waaye ñoom ñett ñooñu wuute wuñu li ñuy wax lépp benn la mu daal di xam ne kon lii yàlla ci yéen nga xam ne amas naa ngeen moo di bàyyi xalaat ci suñu borom ànd naa noonu melaw àndin wi mënu leen koo xam ndax kashfu lañ ko mën a xame waaye kenn mënu koo xame xam-xamu jaan kenn mënu koo xamee xalaat ndax lépp loo xalaat suñu borom wuute naag loolu leen te di seqantal na mu mën a demee day rékki ngëm mu dellu dindaat ba tey ci mbirum mantala moomu rek bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa sallama salatan wa salaman wa barakatan ya'lamu biha an-nas anna ma qalahu Abu Bakr Fadal fi qawli Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu laysa muradahu maa ngi xam ne wuldu Fadal noonu mu misaale waxi Cheikh Tidiane loolu mu Cheikh Tidiane na ma de ndax sëñ boobu leen muy Cheikh Ahmad Tidiane ridwanullahi taala alayhi dafa dëppoo ak li nga xam ne moom la Limaamu Sanusi wax ak li nga xam ne moom la Limaamu Xasaali wax ci tontam te maa ngi leen di xamal ne li wér te am njëriñ mooy nit ñi nañu ittewoo leneen loo xam ne bokkul ak xuus ci maanaa yu xóot yooyu da nga xam ne dafa aju ci tawhid ndax xuus ci day indi yàq-yàq yoo xam ne dara leneen dootu ko mën a defal maa ngi leen di xamal ne itam aqtaar yi maanaam xutbul xaw si seeni wax li woo koy waxi aw li waxi wala ulama yi borom xam-xam yi mu ne ndax xutbu yi bu ñu leen xiyaasee ci ulamaul amiluna yi mu mel ne ni wàllu yi demee ak yonent yi noonu la ñu wutee noonu la ñu sutantee ndax ulama yi ñu wéetal yàlla lañu ñooy aar sharia itam di yemale nit ñi fi ñu war a yem di leen taxawloo fa ñu war a taxaw ba duñu àl ko xutbu yi nag xej ji yàlla yoo xam ne suñu borom daf leen a muri ay cekkareem ñu jàlloo moom nañuy waxee waxuñu rek amat naa si ñoom ñi seeni wax nañ ci ñuy bari duggul ñoom xaqiqa la ñuy aar dañuy dàkku lépp lu war a jëm ci xaqiqa ci lu seetlu wala lu yeggul loola la ñuy teqalee waaye war na mboolem jullit ñëpp ñuy warmaal ñoom ñaar ñëpp ni ñu warmaale xutba yi ñu warmaale ko itam ulamaul amiluna yi war na itam soppante def seen bopp benn ndax yàlla yërëm leen ñoom ñi nga xam ne ñu ngi aar shariatul muhammad yi ak ñoom ñi aar xaqiqatul muhammad yi ñëpp ñëpp kenn ku ci nekk lañu warloog yow mooy warmaal la sellal la tey dégg sa digal warante wuute gi ñuy wuute ci ay masala nag du dara lu dul yërmande yàlla ak xamlu ak xamle ak xam loolu lay tekki mu bind nag Ahmadul Kawri ci boppam
sëñ Tuubaa bind ko lettre boo xam ne dafa cee a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa baraka salatan wa salaman wa barakatan yu'allimu biha an-naasa anna Ahmad ibn al-Kawn ad-Daymani wa Aba Bakr ulfatan al-Hasani غفر الله تبارك وتعالى لهما يوم عرفة عام 1322 عام شهدنا بكرم وإن كل واحد منهما كاد يهلك moom Abubakar mu du fa dem ak Muhammad ibnul Kawn ñoom ñaari kenn ku ci nekk xaw ngaa alko dem nga ba nga xam ne topp nga topp safara gi nga xam ne daaw yi rek la di woon ñu ne waaw loolu lan moo sabab loolu mu ne sababu loolu mooy Daymaani di njuumte lu mu juum ak weddi nga xam ne alxasane bi weddi na ko Ahmad ibnul Kawn moomu déggul wax Cheikh Tidiane ci mu xuus ci maaya Abubakar mu du fa dañ dem tegginam moom la matalul ak sëriñ boobu leen alayhi ridwanullahi taala ndax ulama yi itam bu ñu duggee ci xaqiqa taslim la ñu war a def ni nga xam ne ulama bu ñuy waxanteeg amatu naa si lu ñu leen wax rek nga xam ne wax yàlla wala wax yonent bi dañoo daal di war a nangu rek ñoom itam bu ñu gën a waxanteeg awliya yi lu awliya yi wax rek dañoo war a daal di nangu rek dañoo war a daal di nangu rek waruñu cee teg baat waruñoo seet ak seetantal ndax lii nii la demee wala déedéet mu bind fi ba tey ci kenn ci waa Gànnaar ci borom xam-xam yooyu borom may yàlla yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu amma baadu faqad raaytu ma jara baynaka wa bayna gayrika fi shan al ma'iya ba tey ci ma'iya boobu dafa la jëloon Gànnaar suñu borom ànd naag ne wax ne ànd naag yéen nit ñi ànd gi nga xam ne moom la suñu borom wax ne moom la ànd ak nit ñi ulama yi dañoo am wax yu ci wax yoo xam ne wax yooya dañoo bëgg amatu naa si bi gàttañ lu ca rek ndax ñu sàmmoonteeg sharia te bañ a xuus bu ko defee duñ ci xalaat yeneen i xalaat duñu mooy duñu jàdd ñu jàpp ci rek loolu nga xam ne moom la ulama yi wax ci taawil nga xam ne am na fuñ ko sëf mooy zahiru sharia borom baatin yi nag nga xam ne suñu borom daf leen muy ñoom kiiraay yi lañ ci xam moom ñu bañ caa xóot bàyyi koog ñoom def taklif loolu nag njax loolu nga xam ne xamuñu ko woon dañu naan diw lii la wax diw lii la wax kon werante nañu wóote nañu ki ànd ak diw dal di indi yeneen wax dal di bëgg a teggi waxi kee nga xam ne kilifa la ki ànd ak diw dal di bëgg a indi waxi kee nga xam ne kilifa la ba mu jaaxal waa Gànnaar ba nga xam ne werante yu bari nag kenn mënu cee jox kenn dëgg kenn mënu cee jox kenn fen ndax ñii nee ni Imaamu Xasaali yi nee na nangam kenn mënu ko ne fen nga ñii ne Imaamu Sanusi yi nee na nangam kenn mënu ko ne fen nga ñii ne Cheikh Ahmad Tidiane nee na nangam kenn mënu ko ne fen nga wax jooju bari ba nga xam ne jaaxle nañu ba bind Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ngir mu leeral leen mbir mi ni mu dem mu di leen xamal ne mu bindee keneen ki nga xam ne bokkul Ahmadul Kawni bokkul itam ak wuldu fatan ne ko yow itam ngir bëgg leen a laa biir rek ñoom ñu gàttañ lu ci wax jooju leen maa ngi leen di xamal ne dégg naa li nga waxante ak li xew ak tontu yi nga tontu ci mbirum Ma'iya moomu waaye man li ma lay wax ci Ma'iya moo di nga xamal ne jëmmi suñu borom tabaraka wa taala xel mënu koo xalaat du dem ci xel kenn mënu la nattale ba ne nii la suñu borom te ko nii la mel boobu ba nga xamee ne noonu la dañuy nag xool ci di xuus ci mbirum Ma'iya damay daal di demee ne wuute nga xam ne yahudi yi ak nasaraan yi noonu la ñu wuutee yal na nu yàlla musal ci loolu nun ak yéen yal na nu yàlla musal ci ittewoo loo xam ne suñu yoon ñëwu ci ndax li nga xam ne moom la nit ñi war a ittewoo mooy fexee topp ndigal wattandi ko li ñu tere waaye bañ a wattandi bañ a xuus ci loo xam ne lii day indi texee di loolu la dara jaru nga xam ne diggante bi nga xam ne dem na ci xomaat dëkk ñoo xomaat moom sëxwatul maa yi ci Gànnaar ci genn guddi ci tiis yooyu nga xam ne suñu borom daana ko yëkkati di ko teg xaritam tiis yoo xam ne léeg-léeg day ëpp ruuxu doomu aadama du ko àttan te ñu tànn rek la koy beral nga benn gis tawat dal sëñ bi tawat yoo xam ne mi ngi ko jógee ci wetu tànkam sëriñ bi ko doon nettali bokk ci taalibe yi mag yi nee na guddi boobu nelawuñu ndax tawat ngir ma rek ak doy bu waar nee na ci xayma bi nga xam ne ci ngeen sëriñ bi nekkoon ci lan fanaan nee na suñu xel demul ci lu dul ne daf fiy jóge rek loolu waaye lu lépp teewul mu dina defal dina dëree di daal suñuy xol naan leen dellu leen ngeen tëri jàmm rek ci xew
mu ne waaye booba suñuy xel ak suñuy fit naaw na ba xamatuñu dara dégg nga sax li muy wax dama toog rek waaye gannaaw ba mu jógee ci mbir moomu la mu jëm mosal tuuti keesu bëtal mu xamal ne demu musiba la ak balaa boo xam ne suñu borom daf ko yëkkati woon jëlee ko fa moom war koo teg ci murid yi rek da nga xam ne mbir mu tiis moom bu ko tegoon ci murid yi benn murid dootu dund ñëppay dee ndoor nee na man daal ne suñu borom waaw lu tax tiis boobu nga jagleel ma ko man rek mag ak sama ñi toog ci man moo ci nit ñëpp nee na ne ma suñu borom da def laa teg ci maqaama moo xam ne nii buñ la feesee doomu aadama yëpp nga wax leen te suñu borom kat bari na yoo xam ne daf koy jaay wala bu la ko mayee dana am lu mu ca teg am nit ku ma nettali mu mag ci waa Touba mu ne ma sëñ Touba mas na rek wax ne ñetti jaam de li ma daj ci ñoom jaam bu ma ne ma fekk di ma balaat sama borom lu ko ca soog jëfee mu ne ndax diw de ba nga nee suñu borom jéggal ko ba mu xamal ma ni ma baal naa ko nee na sama borom lakkuma ay tubaab lakkuma ay wolof lakkuma ay arab daf ne ma ah lëkkat sëngalee jaar fa mbaaw nee na ba ma ko waxee ba ma naan wal dug ne na tawat ji ne ma yoxoon sama baaraamu tànk lay di tànk la ma ne yoxoon nee na sax julli na suba bay dellu nee na fi mu daara fa la ko naa ñëw fekk kenn ñemewu koo laal waaye xam nga ne ku mënul awliyaa yi ñoom waxtu boo xam ne dañoo nekk ci mi'raaj wala balaa boo xam ne suñu borom daf leen koy jagleel waxtu julli bu jotee rek suñu borom daf leen delloo seen tawo ndax seen faatu waxtu day far jamono yëpp bu fekkee nag ku matamul agul ci ñoom la mën naa xam ñaari fan wala ñetti fan bu yeewoo fay ay julleen ku mel ne moom nag bu waxtu di jugee rek ñu yee ko mu jóg waaye bu jullee ba def ay rawalaatama yi mu war a def yëpp daal di xam ne mbir ma dellu si nag mu daal di koy muñal nekk ko rek loolu daal di ne delloo si ne yoxool ci tànku ne jooram jaare ko ci baaraamu tànk lañ ba waxtu wam wa ko sama borom waxoon ne ko bàyyi naa jëmm jooju dellu si ca suba mbir ma soog a jeex moo ne nit ñi nga xam ne suñu borom teg na ko ci maqaam boo xam ne beneen ñu def tegu fa ci ak maanaam mu ne faaw ni la ko jagleel faaw ni jagleel la koy dem musiba moo xam ne yow rek lay dal yaa say toppat mu yërëm taalibe yi ne suñu borom jagleel ma ko man dong ma tegoo ko taw ci taalibe yi suñu borom teg moom loolu na ko àttal lan la wax lay taalibe yëpp ba kenn du ci def mu jagoo ko mais ko ci genn guddi ba guddi gi jeex nattu ba jeex parce que dafa ko laaj suñu borom ne ko tax mën naa koo tegoo man dong mu ne ko waaw mu ne kon nag naa ko tegoo nee na duñ ko mbir mi dikkal dafa mel ne dënn boobu nga xam ne dafa fàq asamaan nga xam ne bu dalee rek dootoo xam dara da ngay defe ne dal na ci sa kaw nee na noonu la mbir ma demee mu dal di xamatu fu mu nekk foofu lañ ko yëkkatee ba dugal ko ca xëy ba yëngatul dara yëngu sax diñ ko yëkkatee am na ñoo xam ne nee ñu meloo misaal mu mel ne jaan da ko dikkee màtt ko loolu itam lu bare ndax leen si mu ne dañ mu gëdd na bokk na ci yan lenn ci ay maqaamam yi nga xam ne weesu na ko nga xam ne sax ba mu fa tolloo digganteem mbindeef yi ak yàlla ci boppam la xam ne moo dox diggante yàlla ak mbindeef yi nga xam ne dara du dox jóge ci yàlla wala mu jëm ci te jaaru ci moom muy jëf ju ñu nangu wala ju ñuy gàntu wala maqaam mu yàlla di jox jaam lu mu doon rek ci moom lay jaar mu wuutu suñu borom wuutu bu mat ci kaw suuf nga xam ne lépp lu ñuy séddale jaam moo koy jox jaam ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama allahu huwa al-mu'ti wa ana al-qasim suñu borom mooy joxe maay séddale mu taxaw nag ci lu ñuy wax univers ci mbindeef yàlla du mën a adduna rek ndax kon day mel ne suuf si rek waaye adduna ak asamaan yi juróom-ñaar ak arrêté pour si yow fépp rawxaaniyaam fees lépp di ruubu lépp lu fi nekk
nga xam ne bu dañoon loola daal di dañ fépp suuf wu nekk fépp dara wu nekk rawxaaniyam taxaw ca di ko defoon la ñëwaat jumlatan wa tafsiran asbahan la harakata laha wa huwa ruuhu alqaimu fiha jumlatan wa tafsiran nga xam ne amul menn martaba mu benn milieu nekke lu dul martaba booba taxawu ci moom ci boppam nga xam ne mooy tëbb bépp jaam nga xam ne lu jógee ci leeru yonent bi ci moom lay jaar bu jógee ci jëmmam ñi soo koy séddale jaam yi soo koy séddale wàllu yi mu jógee ci wàllu yi soo ko dem ci yeneen jaam yi nga xam ne ak sirul maktum moom rek ko jagoo nga xam ne mbóot la moo xam ne kenn sañu koo yaakaar sax nga xam ne martaba bu nekk dana ko bokk ak borom di ko sàmm di ko aar di jox borom di jox martaba ba xaqam digganteem ak boromam boole ko martaba borom boppam bi nga xam ne kenn fekk ko ca nga xam ne asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar ci biir dara jaam dafay mel ne jaaro loxo boobu nga xam ne da nga koo sànni ci digg mandi même ciy réere nga xam ne asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar noonu la réere ci biir dara jaam ak ci biir maqaama nga xam ne diggante xet yi nu bët ak xit yi day jàkkaarloo ci tuuti borom loo xam ne dana ëpp téeméeri junni ci xet yi nu bët ak xitteem te du tee mboolem taalibeem boo xam ne bii yaa ngi dund dana nemm ku sa xol téeméeri junni yoon ci xet yi nu bët bu nekk nga xam ne loolu muy dolliku ci diggante xet yi nu bët bu nekk ci ay téeméeri junni tur yàlla nga xam ne bu ci nekk dana xam mbóot ya dana ko jox xam-xam ci màggal ak warmaam nga xam ne ak dollikoom ci yàlla noonu lay toll noonu lay demee ba mu fiy jógee nga xam ne loolu moo tax mu dellu si waat ci sharia yar ci jaam ñi tërbiyee leen tartiyee leen mu mel ne kon ni nga xam ne noonu la ñu waxee moom ak matam kaamil gi mu doon dafa matale ci wet bu nekk boo xam ne ñeneen ñi àgguñ ci ulamaawul aamiruuna yi ci seen bopp dafa dikk ba mel ne ñoom diggante imam Malik imam Shafi imam Abu Hanifa imam Ahmad ibn Hanbal taxawaay yi ñu taxawal nga xam ne ñoom lañ dékkoon sharia yi nga xam ne ñooy daaj yi nga xam ne ñooy daaji sharia nëpp ko nga xam ne bu keroog yawmal xiyaamee ñoo koy delloo suñu borom mu mel nan na ñoo koy doole yonent bi salaatu mu delloo suñu borom mu mel nan na taxawaay yooyu ñu taxaw daf koo taxaw nga xam ne ni mu jibale jullit ñëpp ak taaliba yëpp mu sant leen jaar ci sharia moom ci boppam dafa daal di warlu dafay bind lépp lu ñu aajowoo ci ay taalib joxe ko ñi nga xam ne ñoo di borom xam-xam ci yoon bi ñu xamal ko ñi ci def ba nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngay matal sharia ni nga xam ne noonu nga tëbboo xaqiqa ci leer mi noonu ngay tëbboo sharia itam ci leer bi loolu moo tax mu ne li ya'lam kullu man ta'allaqa bi innani توجهت إلى الله تعالى بتواليف تكون فيها نفع المسلمين والمسلمات في الدنيا والآخرة وأن جميع ما كتبته في غيبة البحرية خدمة لرسول الله تعالى صلى الله عليه وسلم وبركة وذكر وشكر وجهاد لا تجد ولذلك منعت من نقله وسترته وإنما قبلها من المكاتب فلم يقبل منه شيء محملة gannaaw bi mu warloo bind moo xam ne day jàngale lislaam lépp lu nit ki war a xam ci sharia daf koy bind muy ay téere mu bàyyi ko fi ñu di ko jàng mu di xam ne itam moom ci boppam li mu bind lépp ci fàddu gi mu fàddu nekk ci géej gi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la li ci def tudd yàlla la li ci def sant yàlla la li ci def jihaad la amul leneen li ci bokk mu ne loolu nag moo tax mu tere ku ko doxal xam ngeen ne wax na ne li mu bind ñetti xaaj la li mu bindoon bi mu daataan dem ci géej gi ak li mu bindoon bi mu nekkee ci géej gi ak li mu bindoon bi mu ñibbisee mu ne li ma bindoon bi ma demagul ci géej gi nga xam ne loolu Sëriñ Tuubaa dafa toll ci xam-xam boo xam ne bu ma tëkkalee ci sharia ak xaqiqa xam tasawuf xam bi gaa yi jaar ñëpp xam yoon wi xam fakk yi xam lépp am itam cofeel ci yàlla xam lan ko dencal ba nga xam ne jéggi na dayo loolu lépp nag teewul nga xam ne am na martaba boo xam ne ak buja moo di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bindoon nga xam ne yéene ji rafet ak xam-xam bu bari ak bëgg yonent bi ak bëgg yàlla moo ko ca xiiroon mu bind ko ba mu ko bindee loola lay wax ne nanguwuñ ca dara xam nga ñàkkum nangu Sëriñ Tuubaa nag nga xam na ne
wuute naa lu ñu nangu li keneen ndax bu fekkente ne nit ki lii mu liggéey buñ ko nangoo seen ci kaas bi la war a doon buñ ko nanguwul dara la amul wala lu yem ci taas bi lay doon muy moom muy koo xam ne kon kii bu bindee xasida kii buñ ko nanguloon ca darajaam fa darajaam toll dafay loo xam ne war naa mën a ramu mboolem kaw suuf buñ ko nanguwul day loo xam ne ko jàng sa aajo faju wala lépp loo ko jubloo ñu nangu ko nga xam ne mooy xasanaat labraari sayyi'aatul muqarrabiina mu ne loolu nga xam ne comme suñu borom nangu ko li mu bind ci géej gi itam ñaari xaaj la ndax am na ci loo xam ne doomu aadama bëtam du ko gis mukk diggante ba moom ak boromam la xam ne bari na ci loo xam ne daf koo suuxal ci géej gi bari ci loo xam ne daf koo gas suul nga xam ne mbindeef bëtam waru ci àndal li nga xam ne nag bind na ko diggante ana shahid naa bi karam ba mu fi jógee mooy li nga xam ne lépp a ngi ci ñor bi ak jëriñ xasida bi ci nekk am na jagleeg boppam waaye xasida bu ci nekk këru la daana wax léegi bu ñu demee ci dénkaane yi li nga xam ne xasaayid yi demee ko ci mbirum murit yi li mën a dem ak li nga xam ne moom la sàggane ko mën a indi ak li ko jàpp ko mën a jëriñ nga xam ne kon xasida yi ci dox bi mu doon dox rek li ci nekk ak comme fa toll da ngay daal di xam ne lii bi ñu ko bindee moom ci boppam dafa dal di xeeb lool yoon ba ca nekk ba bindaat ko xam ngeen ne jës bu bind na ko ñaari yoon jës bu njëkk ba am na jës bu mujj bi am na muwaahib bi xam ngeen ne bind na ko ñaari yoon amoon na muwaahib bi jiitu woon gannaaw bi bindaat na beneen muwaahib xasida yu bare daf ko bind ñaari yoon bi nga xamee ne nag xasida ñaareel bi indi na ko nga xam ne moo matal yërmande yàlla nga xam ne mooy kun fa yakun dañoo daal di sàggane xasida yi njëkkoon ba kenn jàngat ko ba bari na ci yoo xam ne sax kenn xamu ko nga xam ne jës bu njëkk ba am na yenn ci baat yu ci dikkaat ci jës bu mujj bi li mu wax qad kaana daa tawassuti fil qasdi jaari sutati walam yakun bi mufridi walam yakun bi aadami fee bu njëkk ba dafa ne wax qad kaana daa tawassuti walaysa bi mumaxxati tooran wala bi mufridi walam yakun bi aadami nga xam ne dafa dikkoon ca tàmbali ba hamidtu rabbal alamin hamdan yaduumu kulla hiin musalliman ala amin bi kënkëri wa bil famit nga xam ne loolu mu bindoon ci xam-xam bu bari ak yéene ju rafet ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di koo xam ne fa mu jëm maanaam mission bi mu war a dox ci kaw suuf lu jéggi dayo la ba mu ko bindee daf koo xeebaat xeeb boo xam ne daf mel na daf ko sànni ne suñu borom nangu ko waaye xam ngeen ne liggéey moom innamal a'maalu binniyaat bu yéene seetlee rek liggéey bi suñu borom na ko mën ko waaye nag ku mel ne Sëñ Tuubaa moom yoon boo xam ne beneen nit boo xam ne aalim aamil la rek mën na koo am loola du dara ci moom lu doon dara ci moom loolu moo tax mu dellu bindaat yooyu yëpp yéene di bokkul ak jawoon ak ndigal loo xam ne amu ko woon te bu njëkk ba te bii def ko am mais conclusion kon nag mbir mi laa xam ngeen ne dama guddee tàmbali tey sonn naa lool te nag débat yi itam xam ngeen ne daanaka ñaare moo daan gën a neex ndax bu fekkee ne question yi am na solo ndax exposé moom du ñëw ci sa xel rek nga wax amul plan amul dara ngerte la kon nag ñu dem ci débat yi li ma ci bëggoon teg tuuti rek waxtaan wi maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp ci sama bopp yëpp mooy jullit ñi di taalibe yi mooy dafa am ay charte am ay daraja murid saada am na benn wali bu nekk ci Sénégal boo xam ne borom xam-xam doon na ko laaj ne ko ndax jiw wali la mu ne ko déedéet mu ne ko lu mu doon mu ne ko murid saada la mu ne ko xanaa murid saada gën wali mu ne pat murid saada dana manqué ci nit ci sart yi mag ci la koy jàng lu ko mën a jàng mooy bëgg sëriñ ba danga faral di wax loolu ne buum gi yeew taalib bi ci sëriñ bi moo di cofeel bi liñ ne rek sëriñ bi daana ko wax ne sama sopp gi ma leen sopp du leen jëriñ waaye sopp ngeen ma sopp yéen moo leen di jëriñ cofeel nag gannaaw mooy di gën a rëy sëriñ bi gën a mat sëriñ si bi leen gën a mat sëriñ moom fànku na ko mu di bëri dëkk nga sëñ bi loolu yaakaar naa ne moom lay mante du doon foofu kon nag loolu baaxul sëñ bi ak fànkoo ma bu cofeel matee ba sotti ba jeex cofeel mooy moom gën a xam ne leen ngëma ko jiitu ndax ki nga gëmul doo ko sotti boobu sotti boo ko gëmee sotti ko
topp ndigalam lu sëñ bi wax nga mel ne néew bu nekk ci kanam ki koy sang fa kun la da cheikhi ka maytin mudia bayna yaday xaasilihi tantafia ndax sëriñ bi mat sëriñ boo toogee fi moom sa cër yëpp lay jàngal cër bu jën lu mu mas a def dana ko xam te mën na koo faral boo toogee moom nga nekkee xalaat mu xam ko waaye kon taalibe bi boo xam ne xel ne dafa tawat te docteur mu ngi nii te docteur bi moom soxla nga di ko wax sa jàngoro moom dana xam lépp ndax ñoom mu ngay faral di waxee rek ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci ay siddir yoo xam ne mu ngi nekk ci yaramu doomu aadama bi gannaaw bi ñëw inni shay illa tadi bi xam di doomu gannaaw lépp lu yàlla bind day sàbbaa te borom bàttire yi dañuy dégg sàbbaa bi naka noonu kon jëmm ju ñu dajeel wala jëmm ju ñu gis daañu dégg cëram yëpp di sàbbaal bu dee jullit ak bu dee yéefar fi muy xam ne ndax ci jullit la wala yéefar la mooy ci xol bi bu dee yéefar moom xol bi du sàbbaal cër yëpp yaram bi lépp dana sàbbaal waaye xol bi du sàbbaal bu dee jullit nag xol bi day sàbbaal ni ci des di sàbbaal bu fekkee nag cheikhul murabbi dëgg-dëgg la bu mag bu xoolee xol bi cofeel bi ci boppam mooy àndaan bi nga xam ne ci lay nag lañ koy séddee cere nag lañ koy sédd waaye bala ñu koy sédd faw mu jëf nag waxtaane nañ ko fi sànq dañ mat lay waxtaane ne jëf xam ngeen ne jëf de dégg ngeen nit ne sëñ Tuubaa bind na ko ne taalibe yi ñeenti xaaj lañu xaaj bi nga xam ne ñu ñëw aji fi moom jaamu yàlla ba noppi liggéeyal ko ñoom ñooy dugg àjjana te kenn du leen xisaab xaaj boo xam ne dañ ko jox seen bopp ne ay taalibe lañu jaamu yàlla te liggéeyuñu ñooñu mu ne ñoo nekk ci fen mu nëbbu yi waaw ndax gannaaw nee ñu murit lañu sëñ bi lañu yaakaar la ñuy wax du dëgg ci ñoom bu doon dëgg ci ñoom ñu liggéey waaye lu nëbbu la tax nit ñi duñ ko xam mënuñoo gis seen xol ki nga xam ne nag moo ñëw ne taalibe la liggéey te jaamul yàlla mu ne kooku daañu ko xisaab ndax ñeenteel bi mooy borom fen mu feeñ wi mooy ki nga xam ne nee na taalibe la te jaamul yàlla liggéeyul jële naa ci diw mu ne jële na ci diw kooku ne jële na ci Sëriñ Tuubaa mu ne sama digganteeg sama borom day ba ko seytaane xoolee jag gi mu jag ba xam ne yàq ko wees na kenn mënu ko mu ne na ko jéem a ñaawal bi mooy fu mu fekk koo xam ne nekkul ci la gën mu ne ko na nga tuddoo kee ndax ñu rafet jot ci yow jublu bu ko defee lu la neex def nga ne murit la ñu ne murit la baax na nga dégg keneen koo xam ne mu ngi tibbee ci kenn koo xam ne digganteem ak Sëñ Tuubaa kenn rek la mu ne sama man-man ci sama borom de ak sama sañ-sañ ci sama borom ak sama doole ci sama borom yéenwul fenn waaye ñaare gi di leen di bàyyi xel fàtteloo ak nirale mu dellu ne nee na sama borom de am naa moom wëlëre woo xam ne nit du ma tuddoo ba noppi mu di ko lakk waaye kon it bu keroogee ñi ko jaamul ñu def leen ngelaw ñu naaw ndax àjjana sama borom de ku ko jaamul doo ca dugg kon góorgóorlu lu war ndax fekkee sax loolu lépp bu fekkoonte ne amu ci ndax Sëñ Tuubaa ku suñ borom bëgg la ku mu fonk la ku mu yëg la ku mu yëkkati la waaye boo koy tuddoo da ngaa war a mel meloo war a fekk ndax da ngay tooñ yoon wi da ngay salteel yoon wi ci bopp mënuloo koo tilimal waaye ci bët yi ñi ci nekkul da ngay tooñ da ngaa tooñ Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa di nga wax ne kaamil léppam dafa mat léppam rafet dafa matal xaqiqa matal sharia matal lépp kon ku koy tuddoo war nga góorgóorlu ci sharia ndax moom day daf koo jàngale ba mu leer te kat da ngay dégg kuy waare nga ne diw dafa soxor waaye sëñ bi li mu wax sax néew na ko ci àgg ndax ci mu wax ci mbirum ci julli rek te jàppul naan laysa lahu bi dalika tayammum yawmal qiyaamati siwaa jahannami loolu lu tiit la kon nag sama borom tabaraka wa taala ni mu fonk yonent bi yónni ko sharia Sëñ Tuubaa ni mu fonk yonent bi sax nga xam ne lépp lu yonent bi indi daf ko fonk ba nga xam ne yemale wu ko dara te yonent bi ñëw yónni ko ci jaam ñi sharia lañ ko jox ne ko jox ko jaam ñi Sëñ Tuubaa sàmm sharia l'islam di ndénkaanam li ñu ko dénk alxuraan di ndénkaanam li ñu ko dénk ku koy tuddoo war ngaa forme ci loolu
sëñ Tuubaa dafa xamle xaqiqa xamle sharia lim ne kitaabati fa ak suyuuxa tarbiya bi kulli xayrin wa suyuuxa tarqiya xasida yi kon foofu ngay xamee ne mën naa yàgg àggale nit ci yàlla te xasida yi sikkar turu yàlla ku ko ñemee seytaan daf lay dal di ragal daf lay doy te xasida yi turu yàlla yi gën a foor la bokk ndax sëñ Tuubaa dafa sedd sellal turu yàlla yi fab mbóot mi dugal ci xasaay yi xasida yi bépp jaam boo xam ne bii da ngaa bëgg a fatu wala jaamu yàlla jafe la da ngay toroxlu dellu ci suñu borom fotoolu di ñaan na nga ko jàpp ni la boo ko boolee jàng xasida yi suñu borom dana la may farlu da nga mën a jaamu yàlla jaam bi day teewlu ak lottam akuk tëleen akuk ñàkk manam akuk ñàkk xamam mu jooy ko suñu borom mu toll di ñaan suñu borom yàlla na ko suñu borom defal ci barke sëñ Tuubaa mu amuk farlu topp sharia topp xaqiqa topp ndigal sëñ Tuubaa ba am ngërëmam ba mu làq ko fat ko ci wanagam fa nga xam ne ñoom fa fat mucc nañu àdduna ak àllaaxira yemu ci loolu yemal xiyam dañuy dekkaale daraja joo xam ne dañuy yóbbaale ma mbooloom bul jeex loolu da koy maye xam ngeen ne sëñ Tuubaa ci boppam ñi mu yaroon kenn ko gis rek doy na royuwaay daf leen di yar ba nga xam ne ñu gën a yar ñëpp gën a woyof ñëpp gën a yeewu ñëpp ëpp ñëpp xam-xam gën a ba noppi ak gën a woyof ñëpp te gën a farlu ñëpp ci jaamu yàlla gannaaw nag bu fekkoonte ne rek tuddoo ko rek doy na kon ñi mu yar duñu kon dañuy mel nañu ci def rek ndax dañuy dal di xam ne rek daal ñu mucc loolu doy na waaye doomu aadama warula gaaw a rawante kuy tuddoo sëñ Tuubaa gaaw a doylu waruloo ko def ndax sëñ Tuubaa ci boppam dafa gaaw la doylu bu gaaw war a doylu du àgg fi mu àgg kon nag ñu topp ci moom dañoo war a farlu ci ñaari wet ñëpp nañ farlu ci ndigalam nañ farlu ci ndigalam nañ ko bëgg loolu moom daanaka jëru la wax ni ñu ko bëggee doy na ni ñu topp ndigalam doy na ni ñu ko gëmee dara mënu koo weesu waaye lim leen sant daf cee bokk ñu jaamu yàlla kon nag nañu jaamu yàlla joxewoon nañu misaal yu bari ci jaam ni sëñ bi fonk jaamu yàlla julli gi noonu mu dagg la woon sàkkar wi ak yooyu yëpp nga xam ne bëgg na nit ñi meloo noonu ba noppi boole ko seenu taalibe mooy tax ñu mat ñu natt leen ci angaar ju mat jeex